ragal yàlla nag hulde Allah noon du fanaani aras du fanaani aras wonaa waaloyde araf du dem makka guddi gu nekk wonaa yaade makka jamma fof du lal sa der ci kaw géej gi wonaa wirtude nguru mum e maayo géej ngo du naaw ci asamaan si wonaa diwde dow asamaan du alal ju bari wonaa heewde jawdi du mbooloo mu bari wonaa dental mangal du daraja ju rëy wonaa daraja mawɗo wilaaya gi wonaa waliyaagal ngal xam-xam bi wonaa gandal ngal juddu bu rafet bi wonaa jibinande moƴƴere nde mbooloo mu bari mi e dental kewngal ngal daraja ju rëy e daraja o mawɗo o alal judul jeex jawdi ndi gasata yii yëpp soo amee ɗe geɗe fof no diigori so hawriti e neɗɗo te yàlla diigul ci biir loolu so tawi Allah noon yoolaani joomum e nder ɗum ba ëpp yoolaaki e nder ɗum ba ëpp doole loolu haa ɓuri ɗum ɗon doole nga alku ni ñëpp ala ko joomum halkoto no yimɓe fof halkori ni yal na yàlla musal ci loolu yo allahu dandu ene ɗum li yàlla bëgg rek hono ko Allah yiɗi kay mooy ragal ko ɗum woni hulde ɗum tan ragal yàlla nekkul fenn kulol Allah ne ala hay nokku fii rek la ne koye ɗo tan woni defal nga def wet mbaɗa bàyyil nga bay goppu goppa yàlla loolu rek la soxla ci jaam Allah ko ɗum tan woni ko hatojine jiyaaɗo mum soxlawul diwoma jur o sohlaani kaari jibinini walla ma fi ëpp taalube walla min ɓuri heewde almuɓe walla ñëpp man la ñu àndal walla min fof ko min gondi ba ci kii toog haa e jooɗiiɗo ɗo o ak kii toog e jooɗiiɗo ɗa o yàlla rek ko Allah tan Cheikh Omar Cheikh Oumar yàlla rek Allah tan Cheikh Sidi Ahmed Tidiane Cheikh Sidi Ahmed Tidiane yàlla rek Allah tan kilifa yu baax yi fi nekkoon halifaaɓe moƴƴuɓe wonnooɓe ɗo Allah tan leneen lu xew goɗɗum ko waɗi joli fof ñun ñoo ko ci boole ko enen mbatti ɗum heen waaye nekku ci woon démb kono alaano heen hanki li Ceerno wax hono ko ceerno haali ko su ngeen fi jógee so on gummiima ɗo ku wax lu bon wax leen lu baax ko neɗɗo haali ko boni kaalee ko moƴƴi ku def lu bon def leen lu baax so neɗɗo waɗii ko boni mbaɗee ko moƴƴi danañu teeri ci ki doon waxloo ma en njaa enen fof njoftoyenne e kaalnannooɗo ma en teeroy enen ɓen fof no diidori e yeeso badnannooɗo o yàlla na nga fekk nga jëf li mu jëflu ñande heen noon yo taw mbaɗɗaa koko waɗnunoma yàlla na fekk nga wax li mu waxlu ñande heen noon yo taw kaalɗaa koko haalnunoma te def leen seen xel ci ne te en mbattuɓerɗe meɗen ne wonde ëllëg janngo sama borom danañu dajale ñun ñëpp ma joomen o renndinen enen pop janloog ñëpp o huccitay men enen pop iqra kitabaka sa téere ngi jàngalal sa bopp gooto kala tottee talkuru mun yo janngan hoore mun yaay réglé sa bopp ñande heen neɗɗo réglata hoore mun soo dee perte yow a saɗa perte ñande heen ko aan soo dee gagné yow a saɗa gañoo ñande heen ko aan soo bëggee miim so tawi a yiɗi yeddude mu ne cër yi wax leen sa wuli o yetterɗe kaale yawma tashhadu alayhim alsinatuhum ila axiri l ayati cër yi wax terɗe maɗa kaala su ko defee nga bëgg a xuloo mbiyaɗo duka ne li ma shahidtum alayna yéen cër yi lu tax ngeen di ñu seede ɗiwa mbiɗon ne wonde onon terɗo ko cettoriɗon nami xaaloo ñu tontu ñoom cër yi hono terɗe ɗen ɗe mbiɗa ɗe jaaboma ne antaqana allahu alladi antaqa kulla cheyin wa huwa xalaqakum awala marratin wa ma kuntum tastatiruna an yashhada alaykum sam'ukum wala juludukum wala absarukum walakin zanantum anna allaha la ya'lamu kathiran ma ta'lamun wa dhalikum dhannukum alladi ardakum fa asbahtum min alkhasirin wa in yasta'tibu fama hum min almu'tabin ñu wax ñoom nit ñi ne waaw cër yi lu tax ngeen wax so yimɓe ɓen mbi onon terɗe noon holi sababu ko kalduɗon na cër yi tontu terɗe ɗe jaabtoɓe ne yàlla mi waxloo ñëpp moo ñu waxloo wonde Allah kalnuɗo yimɓe fof o haalni min mooy yéen bi ngeen xamee ne lu ngeen def seen bët a ngi leen di xool onon noon so on nganndino hunde fof ko mbaɗɗon no gite ne ndaara on seen nopp ngi déglu noppi mon ne no keɗii on seeni loxo ngi laal juuɗe mooɗon ene mema seen biir a ngi yëg deedi mooɗon ne caawa seeni tànk ngi dox koyɗe mooɗon ne njaha te mu wóor la ne ñooñu yàlla dana leen wax loo ëllëg te ene laɓma ɓeeɗo de ɓe ngonnduɗaa haalaaɓe ɗo ɓe fof ko ɓe Allah jogori haalnoyde e maaɗa janngo waaye yéen ngeen ànd ak seeni njort yu ñaaw defe ne yàlla xamul dara fekkewul dara oɗon noon keddoɗo ɗon nayi miijooji mooɗon bonɗi tan ɗi oɗon mbiya wonde ma taw Allah annda hay hunde walla yiyaani hay hunde tey dara alagu leen hannde hay hunde halkaani on lu dul seen njort yu bon yi ngeen jortu wax so wonaa golleeji mi e ɓerɗe miijooji mooɗon bonɗi ɗi miijotono ɗon na kon nag ɗum noon ñun ñëpp nañu taxaw enen fof yen ndendu daroɗen ci li Ceerno wax ngeen di baalonte xaq hono ko ceerno haali ko wonde eɗen gaccodira haqqeji di leen baalonte xaq
yen jaccundir haqqeji di leen baalonte xaq yen jaafundir haqqeji juboo leen yen kawru boole leen seen bopp ndendinen koye men nekk leen benn gonen no gooto bàyyi leen noono bi goppen no gañodiral ngal bàyyi leen yàqalante bi goppen no ŋañodiral ngal no bëggante leen jindiren no te ngeen suufeel seen te bopp koyfinen no koye meɗen yonent bi nulaaɗo o sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam wax na ne o wii afdalu ma yataxalla bihi al insanu alxuluqu alxasan wax na ne aqrabukum minni majalisa yowm alqiyama axaasinukum axlaaqan almuwatta'uuna aknaafan alladina ya'lafuuna wa yu'lafuuna nee na lépp loo xam ne nit dana ko sañsee di ko walle ji ndaje o wi nulaaɗo wii hunde fof ko neɗɗo ne ñantoro e kone sinkoro ko ene nootiro dental li ca gën ko ɓuri hen ko mooy jikko bu rafet woni jikko moƴƴo tan yal nañ ko yàlla may yo allah waɗanen jikkuji moƴƴi yonent bi ne fa may toog ëllëg ci bés penc ba fu kawe lay doon nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wiiɗo jogormi jooɗaade ñande darga ko nokku towɗo ka may gën a jege ci yéen ɓuroowo ɓattaade mi e mooɗon mooy borom jikko yu rafet yi joom jikku moƴƴo mooy ñan woni ɓeen ñi nga xam ne ɓe ngannduɗaa ku leen dogu so neɗɗo taƴiima ɓe ñu jokk la ɓe jokkoo e ma te duñu dogu kenn tawi kamɓe ɓe taƴataa ko hay gooto ku leen xañ ko kala kaɗɗoɓe soo soxlaa ci ñoom sa tatijini e maɓɓe ñu jox la ɓe ndokkuma duñu tooñ kenn ɓe tooñataa hay ku gooto leen tooñ sa tooñiiɓe ñu jéggal la ɓe njaafoma te duñu gëstuwaay bi kenn ɗum nene ɓe kiñataane kay a yiiba hay gooto yonent bi ne ëllëg ñooñu lay toogaa leen nulaaɗo wii ñande darga ko ɓeen woni ɓe njooɗottoomi moo tax mu wax ne ko ɗum waɗi o wii na nge kenn ku nekk ci yéen gooto e meɗen kala bala wut àndandoo hade ndartude gonɗi jaadiiɗo na seet ndax kooko jikko yu mu jikko yooyu yàlla dana ko nangu